toute l'actualité à temps réel sur Référence TV. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Seen xarit Babacar Diop ñu koy wooyee Babacar Diop Thialwer waaye ci turub siggi ñu koy wooyee Diop Tiramaxa man maa jàkkaarloog yéen tey mbokk yi ngeen gis tiis wu rëy dal ci monde artistique maanaam ñi def théâtre mooy suñu xarit suñu collègue Yamar Mané génn àdduna Yamar nag dëjëm la ñu nekk nii fii la dëkkoon fii la nekkoon Yamar di nit koo xam ne def na lu nekk ci théâtre sénégalais ndaxte Yamar pour ñi daan seetaan théâtre bi nga xamee ni RTS moo daan wane théâtre yi te turub Siggi bokkoon ci film bi ñu jëkk a joué ñu koy wax Duudu moom moo ci tuddoon Duudu borom nekk yi ak kàngam yi nga xam ni moo nekkoon turub Siggi yàlla dogal man ma yoroon direction artistique Yamar nekkoon président wu troupe ba Ibrahima Thiam ñu gën ko xam ci Baye Gueye moo nekkoon le scénariste xañ na man bind naa benn scénario waaye scénario yi ci des yu bare soit Baye moo koy bind wala Yamar moo ko doon teg Baye Gueye mu ngi fii Ibrahima Thiam xam naa da ngeen koy ci image bi Yamar nag wax dëgg yàlla li mu formé ci ay nit kenn xamul nu mu toll ci théâtre sénégalais troupe Siggi rek moo mës a tourné 6 films yu tegaloo RTS waaw li may wax ni seede yaa ngi fi ñoom daali nekkoon RTS mu ngi fii ci mbooloo mi ak ñu baree bare Yamar moom moo génn àdduna tey Yamar nag dafa bàyyi woon njaboot dem bitim réew ngir liggéey yàlla def mu def lu ëpp fukki at nekkoon Espagne def ko liggéey bu rëy ak waa diaspora jóge fa demoon France ba yàlla dogal li muy dogal kooku moo génn àdduna tey troupe boobu soo bëggee xam-xam dëgg-dëgg yan ténor ñoo fa nekkoon ñi ci gënoon siiw rek laay wax man ngeen xam boobu Diallo Ibra la classe Lamine Badji ñoomin Seyna bu Coor am na ñeneen xale bëgguma lim ñëpp daal góor gi Matar ngeen ko Bawol Bawol ak Souley troupe boobu ñi ko créé ñi ci bari ñu jógewoon ci Ibrahima Ndiaye Yaxelaar lu nekk def nañ ko ci théâtre wax dëgg yàlla kooku moo génn àdduna tey Yamar nag nekkoon leader ci métier moomu bokkoon na tamit ARCO association des comédiens du théâtre sénégalais ba bi mu fiy jógee moo tax gis ngeen mbooloo mi nii amul fu nit jógewul di fi nekk foo teg caméra ay mbooloo ngay gis kon Yamar yal na ko yàlla xaari aljana wax ji nag xañ na sax buñ ko téye rek di wax ndax ñu war a wax bari nañu ñi am lu ñu wax bari nañu ñun li ñu xam buñ ko waxoon fii dañuy dem ba 24 heures waaye lu ñu xam ci moom te mën koo seede mooy ku rafet xol Yamar ku bëgg nit ku dul tricher Yamar su ngeen waxante yaak moom li muy jëkk a xalaat mooy li muy wax ba doo mer jaar nañu fu bari wax dëgg yàlla bëgguñu sax sori ci wax ji lool am na ñoo xam ne tey boo leen joxoon micro bi seen rangoñ daanu seen dënn Moussa Mané nekk fi di rakkam mu bàyyi fi jabaram nag suwaadu ak njabootam ñi ngi fi ñu yóbbu ko tey Pikine rob ko kon yal na ko yàlla xaare aljanna kon monde théâtral bu Sénégal ñàkk nañ lu rëy àdduna nag nii la buur yàlla su may wax ak ki bëgg a dégg fettam la yor rek maanaam kii jël ruux yi laa bëgg a wax day xàcc rek dóor ku daanu rek mu xàccaat fii ma toog di wax xàccaat na kan lay dal cettt ku xalaate noonu rek da nga bàyyi xel yàlla ku gëm yàlla dina ko yàlla xaare aljanna moo ko yëgee daf ma jaaxal ndaxte Yamar dañ daan jokkoo lu bare ma toog ñaari weer jotuma ko moo tax nouvelle bi ma ko déggee choc la ma def waaye xam nga nit boo amee 60 ans suul baay suul yaay daf lay def nga am endurance waaye am na ñoo xam ne mënuñu wax te jooyuñu man xam naa leen ñi nga ànd koo ci woo bu waxee rek bëgg a jooy am na ñoo xam ne sax buñ séenee micro bi dañuy daw wax dëgg yàlla xale yi mu formé woon ñu ngi fii ëpp na li ma xam ci groupe WhatsApp bi ma créé woon bi mu génnee àdduna lu mu néew 30 personnes dugg nañ ci ngóor si nga gis mu taxaw sol vert yu ñuul ñu koy wax Badou ci administrateur yi la bokk Badou Dieng ñoom Assane Sy ñoom Ousseynou Sy seex yi ñëpp a ngi fi kenn desul kenn desul waa tur bi yëpp ñu ngi fi
ñoom Ana Samb Fatma Mbuub ak ñi nga xam ni ñoom la nekkal diaspora ñu di ko taxaw ñu ngi leen di sant di leen gërëm Mati Diop nga xam ni yaayam ma nga foofa di fa def lu rafet mu ngi fii teew fii koñam la Pape Ndour mi taxaw ci ñi ko doon jëli la bokk Modou Diagne ñi may seen ñii ñu ci bari ay ñoo xam ni ci Yamar la ñu jaar ba yàlla def li mu def Yamar yal na ko yàlla xaare aljanna def ngeen liggéey bu rëy yal na ko yàlla mottali. bismillahi min seytaan rajim bismillahi rahmaani rahim man mii di wax ak yéen maay Diop Machi yàlla dogal ma dëkk fii Sam-Sam 3 Tëli Maam Jaara ñu ànd nag ki nga xamee ne macha allah tax ñu daje fi mooy Yamar Mané di jëm ju baax waxuma na ngir bëgg a wax wala sawar a wax waaye jukkoom lay wax yàlla ba muy tagg yonti yàlla Muhammad jukko la ko tagg jukko ju rafet Yamar nekk ak ñun nekkin woo xam dara ñaaw mu yëkkati tur bu siggi tur bu siggi ba mu ko yëkkatee Yamar ñuy ànd ak moom lu ci bari Seynabou Thior mën na koo seere dama tudd kooku wala ñëpp a ko mën a seere li tax ma tudd Seynabou Thior moo doon lay siggi ñu nekk fi yàlla dogal bu ndee répété mu bàyyi yitteem yëpp ñëw daaw fa xuloo kenn daaw fa xeex kenn ku dem ba nekk foo paasa day ree rek jubanti la ree jooju mu daan ree nag jukkoom la da koo nàmp démb ak bërki démb te tey ñëwul mu ñëw nag ànd ak mbooloo siggi nag jox ko baat siggi jox ko bopp mu am sens loolu ci siggi bëgg loolu siggi tam bëgg xale yëpp moo leen formé tey fi mu ne bu ñu doon waa siggi kaay leen wax kenn ku nekk di wax ci Yamar ñun dañuy wax ba bët set ay mbokkam duñu wax. waaye Yamar li ma mën a wax ci moom oyof na baax na rëyul iñaanul soxorul bonul du la gëdd du la jaaxal du la merloo da lay wan ne la noonu du noonu de defeel nii boo demee ba nar a jaaxle sax génn na tuuri jël air daal di duggat ci kër gi ne nii la xalaatam na moom danaa def xalaat bu rafet bu mu doon def daa nekk loo xam rëy la Yamar bu dee joué film mbaa muy wax gars yi pour ñu kaay la ñu répété day inspiré bu inspiré xalaat bu génnee bu ñëwee rek ne lay ci ca biir ay ci jooju boo ci àndee doo juum ndax lu ma lay digal ba nga mën cee jëriñu lu baax la waa dese bi de xam man ci koñ bi laa dëkk dama daan toog bu ma toogee ay fan damay dem këram seeti mbaaco kii ma naan mbaaco suwaado ci boppam dama fa daan àgg ko nekk anu Yamar mu ne incha allah Yamar mi ngi ci yoon yi dana ñëw léegi ma ne waaye amin waay yàlla na ko yàlla indi booba nag yàlla indi na dogalam ndax yàlla lépp lu mu dogal ci doomu aadama kenn mënu ci dara kulli nafsin zaa'iqatul mawt bakkan bu mos dund dana mos tey dégg nga kon nag loolu ba ma ko doomam xëyee ñëw wax dama tiit loolu ma xam lépp yàlla ma am ci nag xam ne ci yàlla la ñuy jóge te ci yàlla la ñuy delluwaat bu ko defee nag loolu moom wax dëgg yàlla ba ma ko yëgee tiit naa jaaxle naa te dama doon séenu pour mu ñëw ak jàmm ba ma jàkkaarloo moom ñu di kaf nan daan kafe ak di ree man loolu daan doon séenu ci Yamar li ma koy ñaanal dama koy ñaan fukki xul wallaaw ak benn ñaan yàlla ci laa ilaha illallah ci daraja yonti yàlla Muhammad yàlla na ko yàlla xare àjjana yàlla na ko yàlla xare àjjana góor ak jigéen ma ak ndaw bàyyiwuma kenn ñëpp yàlla na leen yàlla defal aw yiw te saraxam yàlla na yàgg suñu loxo Yamar yàlla na ko yàlla xare àjjana. wax dëgg yow mooy ku bokk mu Yamar ñu nekkoon siggi mu yor nu woo bu rafet muy xol bu rafet muy nit ku baax te boo xoolee yi ko gunge tey na xam ne Yamar ku baax ya Yamar ñëpp ya Yamar woon ñu doon benn ñun waa siggi tey ñoo ñàkk ñoo sëngeem tey danoo sëngeem tey jii danoo sëngeem ba nga ko gisee jooy juyee ñu xam ne àdduna muy nii dama maa ñëwet moo fi ne day
ba ma ko yëgee singam naa ba ma ko yëgee dama daan sama kaw yaaw maa ko yooyu de yaa may day nax noonu ba dem day doon nit ku baax nag te moo ne woon yeenu siggi fii ci kaamam yeenu màggee ci kaamam yeenu defee yëpp te boo see nit ñëpp xam nu moom moo tax yaa na ko yow waxee àjjana te njabootam bu fi ne yaay na si yow a tegoxo si bàkki yonente bi si bàkki Sëriñ Tuubaa yaa na ko yow fay yaa ma nit ku baax ya. Référence TV, la chaîne de l'innovation.